abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG Production gi jot bépp xibaar bàyyi ko ci yoonu murid. mbar mu ne ak lan ko fale mi mbar alal nga ko fale mi mbar lawet nga ko fale mi mbar nga daane ko wasal mi mbar nga daane ko yaru mi mbar nga daane ko beru koo gis mu yàpp la day xaru yow weesu ngay bëri sëriñ mi mbër nga daane ko tabe te lii taxul yow nga yabee ku daanu it nang ko fabe te jox ko gaa yu koy besal jël ginnaaw ma jël kanam gi waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah niin ko gisee nii muy mbooloo mi takku wër di sant borom Tuubaa ci bisam bu màgg bi ci weeram bu màgg bi nga xam ni moo tee murid yëpp dem safaan wa ni ko waxee xam naa dañuy jox ku mel ni suñu jëwriñ Cheikh Abdoul Hakim moom mi tee nataal borom Tuubaa bu màgg bu tedd bi jëm di dox di sant borom Tuubaa xam naa dañ koy jox mu wax ñu yëg-yëg bi mu am ci bis bi rek. waa kay sim Abdou Samad ma ngi siyaar bu baax a baax te santaat borom Tuubaa bu baax a baax ci bisam bi nga xam ne santaat nañu ko baax bu baax a baax ndax lii moom kayoon na ñortu lool muy weeru borom Tuubaa yi nga xam ne moo ñu ko jàngaloo ci weeru koor bi
nga xam ne weeru koor daa ñëw da daan teer naan ko yaa xayra dal fii atta bil bisi wal madadi kon nag ñun ñi tamit moo ñu ko jàngal kon ci weeru borom Tuubaa yi nga xam ne mooy weeru safar nga xam ne moo tiim bépp weer rek weeru borom Tuubaa yi moo la tiim ndax kat ki la génnoon de xaratu yam sabti saa mi na xasar kon weer yi la génn kon nag ñoo ngi sant borom Tuubaa bu baax a baax a baax Sëñ Abdou Samad waaw jërëjëf Cheikh Abdou Hakim kaddu yi sànq rek ak sunu jëwriñ noonu lañ koy defee ak sunu baay yi nga xam ni moom lañ dajeel ci dox bi ànd sant ànd di dox di sant jëmm ju baax jooj di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mi war a lépp xam naa ne koy jox mu wax ñu yëg-yëg bi mu am ci bis bii ak wër bii ñuy wër di sant borom Touba ban yëg-yëg la ci am. waa kay jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadim Rasoul ñi ngi nuyu mbokki jullit yi di nuyu mbokki talibé yi maa ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi loolu daana ko wér waaw di sant rek ndax lii moom bisub sant la waaw ndax ñi séntu weeru safar nga xam ne moo war a lépp ñi wër jumaa ji di sant borom Touba loolu moom kent rek la ndax tàmbale kent la ndax bis bi ñam tamit kent la kon day tàmbale kent gi rek kon ñu ngi ñaan bu baax lii suñu borom def ay atti at ñi def ko fa màggal gi ñu jëm ñu dugg si bismillahir rahmanir rahim génn si alhamdulillahi rahmanir rahim jërëjëf di tuub bu baax a baax di suñu jëw ni daa nekk ci liggéey waaye xanaa di ko laaj ban yëg-yëg la am ci bis bi waaw xam nga rek benn fanu safar moom bu teroo moom mbégte murit yëpp la lépp luñ ci am rek doy na lii nag moom ak tàmbali la xam nga ñëw taxaw di séntu weer suñ borom sotti ndox moo xamante ne kenn xamul lu mu loolu wane na ni moom liggéey bi tàmbali na safar si neex na jërëjëf dajeeg jëwriñu ëttu waxtaane borom Tuubaa muy Serigne Saliou Fall di ko nuyu di ko siyaar baax xanaa laaj bi benn lay doon muy ana ban yëg-yëg la Serigne Saliou am tey Sëñ Abdou Samad jërëjëf noo ngi santaat Sëñ Tuubaa baax a baax maanaam mbégte mi nga xam ne moom lañ am rek mooy maanaam li Sëñ Tuubaa waxoon ne képp koo xam ne sa mbég la bis bii su dikkee maam nag ma ci santale yàlla ak li ma xam ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la su bis bii dëkkee nag ma ci santale yàlla bis bii rek day bisu mbégte ndax weer wi ni tertu mooy weeru safar mooy weer wi nga xam ne suñu taa daa waxoon ne xarat yow ma sabti samine achar li xidmatil muxtaar fii sayri safar waaye mooy weer wi nga xam ne itam Sëñ Tuubaa daa wax ne moo daj jëngum lislaam moo daj sinub jëng xat fakka kabla xadd ba sa fat la fa durru wala fu jaaye waaye weer wi itam mooy weer wi nga xam ne Sëñ Tuubaa daa wax ne fa basir sawil islami bi ajilan wa kun muniran bil islami anta muniru weer wi nga xam ne mooy weer wi ni teertu mooy weeru Sëñ Tuubaa yi nga xam ne daa wax ne weer yëpp bari na waaye mooy sayyidu suhuuri mooy sang weer yëpp ñu am ci mbégte moo xam ne Sëñ Tuubaa moo na ko jàngal ci weeru koor ndax su daan jub si da daan teertu di ko way ay xasida naan ko yaa xayri dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila hadadi naan ko yaasal bu saharati bil ayam wa suwari li sat yaa mukrima day fi jaa naan ko sahril amaani wal munaa wal fay daan waaye ba mu ñëwee ne daa wax ne weeru safar moo far tiim weer yëpp ndax gàmma ngi ci biiram mooy mem gi laam ngi mooy laylatul qadr mi ngi ci biir keef gi mooy Kazu Rajab mi ngi ci biiram ñetti guddi yooyu ñoo man lislaam Sëñ Tuubaa ne sama weer wi moo leen man ndax li tax ma mën leen mooy yàlla da cee wàcc subhaana man liya tajalla fi safar sannata jay sasin waqibtu saa safar daane weer wii nag seen borom moo di weeram kon moo tax ñu koy fay suñu mbégte di ko maanaam di ko wane bëgg it saa su weer wi ñu koy séentu addina sépp yëg ne Sëñ Tuubaa lii mooy weeram te ci la tukki woon ci la ñibbi si woon ñu am ndam lii nag moo war a weer wi ku lu mën sawa rek waaw ndax suñ ndimbal moom ci moom rek lañ ko yaakaar waaye yaakaaruñ ko ci benn booy man maa wax loolu man kon niñ ko defee ak mbokk taalibe yëpp rek dañuy dellu ci jox kàddu gi suñu jëwriñ Serigne Saliou bokk ci ñiy saytu liggéey bi ci wàllum sécurité di ko laaj nan la dundee bis bi ak wàllum sécurité ba xam amu ci benn jafe-jafe waaw jërëjëf Serigne Touba Cheikh Abdou Samad ñu ngi santaat Sëñ Tuubaa gën a am mbégte ci Sëñ Tuubaa di gën a bég di gën a bég
di wane suñu mbégte baax a baax ci weer wi nga xam ni moo noonu bu yegg setee na ngeen ma santale suñu borom comme que nag ñun ñooy ay jaamam di léppam su waxtu wu feeñee dañ ko santale boromam di ci am mbégteem baax a baax sécurité bi nag ñoo ngi ci waaye ay murit la ñu nekkal moo tax jàmm rek lañ ci yam ñoo ngi ceeg mbégte amuñ ci benn jafe-jafe xanaa kay di gën a sant Serigne Touba di waaj na ñëpp waaj weer yi jërëjëf Serigne Touba seen sama jërëjëf na safar tay ma dellu buur sant Bamba Dooro way fi bis bu wóor sahru na safar tay ma dellu buur sant Bamba Dooro way fi bis bu wóor sahru na safar jëm ca jot na daal jublu war na daal waaj ko waaju xaal sahru na safar soobu jot na daal jëm ca jot na daal waaj ko waaju xaal sahru na safar moo di ngën gi weer moo ka feesi leer raw na wépp weer sahru na safar moo di ngën gi weer moo ka feesi leer raw na wépp weer sahru na safar moo di ngën gi weer moo ka feesi leer raw na wépp weer sahru na safar moo di weeru daam moo fi dindi jaam jox ñu tedd ngaam sahru na safar moo di weeru daam moo fi dindi jaam jox ñu tedd ngaam sahru na safar moo di weeru daam moo fi dindi jaam jox ñu tedd ngaam sahru na safar nañ ko waaj a waaj ji buñ ko waaj luñ ci jëf do xaaj sahru na safar nañ ko waaj a waaj ji buñ ko waaj luñ ci jëf do xaaj sahru na safar tey ma dellu buur sant Bamba Dooro way fi bis bu wóor sahru na safar tey ma dellu buur sant Bamba Dooro way fi bis bu wóor sahru na safar jëm ca jot na daal jublu war na daal waaj ko waaju xaal sahru na safar soobu war na daal jublu war na daal waaj ko waaju xaal sahru na safar moo di ngën gi weer moo ka feese leer raw na wépp weer sahru na safar moo di ngën gi weer moo ka feese leer raw na wépp weer sahru na safar moo di ngën gi weer moo ka feese leer raw na wépp weer sahru na safar moo di weeru daam moo fi dindi jaam jox ñu tedd ngaam sahru na safar moo di weeru daam moo fi dindi jaam jox ñu tedd ngaam sahru na safar nañ ko waaj a waaj ji buñ ko waaj luñ ca jëf do xaaj sahru na safar nañ ko waaj a waaj ji buñ ko waaj luñ ca jëf do xaaj sahru na safar nañ ca fëxta jëm weer wa ak bisam defta luñ ci am sahru na safar nañ ca fëxta jëm weer wa ak bisam defta luñ ci am sahru na safar waaju man gëléem war na rey gëléem bul ca dem ba yem sahru na safar waaju man gëléem war na rey gëléem bul ca def ba yem sahru na safar nag ba xar ba bëy ban luñ ca wey bul ci dooni nay xayu fi safar nag ba xar ba bëy luñ ca am ña rey buñ ci dooni nay sahru na safar naar yi ak kanaar koppi nag ganaar buñ ko am di xaar sahru na safar naar yi ak kanaar koppi nag ganaar buñ ko am di xaar sahru na safar Lamin jugal tawayal ñeel bis bu mag baxaral ñun ñepp baax di teral di seen Lamin jugal tawayal ñeel bis bu mag baxaral ñun ñepp baax di teral di seen Lamin jugal tawayal ñeel bis bu mag baxaral ñun ñepp baax di teral wayal sëriñ bi bisam ngir bis bi moo di mbégam ku Bamba saf na xalam di ci weeru safar wayal sëriñ bi bisam ngir bis bi moo di mbégam ku Bamba saf na xalam di ci weeru safar nan sant tey way ñeel bis bi fee saki may dalal ta nga wey
18 ci weeru safar nan sant tey way ñeel bis bi fee saki may dalal tanga wi 18 ci weeru safar ahlan wa sahlan wa tarhiban bina di ñu war ci say ngëneel yi la wër 18 ci weeru safar ahlan wa sahlan wa tarhiban bina di ñu war ci say ngëneel yi la wër 18 ci weeru safar ñun yaa di sun mbégu xol te yaa di sun dalu xel ngir yaa ñu jàpp bégal 18 ci weeru safar ñun yaa di sun mbégu xol te yaa di sun dalu xel ngir yaa ñu jàpp bégal 18 ci weeru safar ñun yaa di sun mbégu xol te yaa di sun dalu xel ngir yaa ñu jàpp bégal 18 ci weeru safar koo seeru bég na ci yow bay bëgg a ñàkk ci nelaw ngir xam nga ne lii fi yow 18 ci weeru safar koo seeru bég na ci yow bay bëgg a ñàkk ci nelaw ngir xam nga ne lii fi yow 18 ci weeru safar sa mbix mi dàq na mar sa jaww dàq na mer bis yëpp yaa ci dimbar 18 ci weeru safar sa mbix mi dàq na mer sa jaww dàq na mar bis yëpp yaa ci dimbar 18 ci weeru safar yi gaay a ngi di sikar yi gaay a ngi takk der yi gaay di sant lu bir 18 ci weeru safar yi gaay a ngi di sikar yi gaay a ngi takk der yi gaay di sant lu bir 18 ci weeru safar yi gaay a ngi di xalam bay feesa feesi hikam ngir Bamba yaa di bisam 18 ci weeru safar yi gaay a ngi di xalam bay feesa feesi hikam ngir Bamba yaa di bisam 18 ci weeru safar sa bis la Bamba jugoon moom képp ànd ak noon ay at ba dàqe fi noon 18 ci weeru safar sa bis la Bamba jugoon moom képp ànd ak noon ay at ba dàqe fi noon 18 ci weeru safar la Bamba wax sama kër yi fim ne nee na tasar asiiru nañ ko fa yër 18 ci weeru safar dem sempi gétt ya jëm ca naaru jahim ku manta way na ko jéem 18 ci weeru safar yaa jar di way aka kañ bay fàtte lu añ yaa may ñu lool de du deñ 18 ci weeru safar yaa jar di way aka kañ bay fàtte lu añ yaa may ñu lool de du deñ 18 ci weeru safar kuy gor de bis du ko saf loolu yow ta sax du ca kaf ñun sant nan jërëjëf 18 ci weeru safar kuy gor de bis du ko saf loolu yow ta sax du ca kaf ñun sant nan jërëjëf 18 ci weeru safar kuy gor de bis du ko saf loolu yow ta sax du ca kaf ñun sant nan jërëjëf 18 ci weeru safar kuy gor ci yow la di jëm di def la dëgg di mbégam tanaa la yaa di bisam 18 ci weeru safar safar la ñu am 18 safar la ñu xam sëriñ bi moo di bisam 18 ci weeru safar mbër yaa ngi nii tëdd fi suuf di waafa kay saf na guloof kenn déggatul mbër mu ne fuuf ngir mbër mu jóg nga gor ko bal mbër yaa ngi nii tëdd fi suuf di waafa kay saf na guloof kenn déggatul mbër mu ne fuuf ngir mbër mu jóg nga gor ko bal mbër moo gis ak lang ko fele mi mbër alal nga ko fele mi mbër lewer nga ko fele mi mbër nga daane ko wasal mi mbër nga daane ko yaru mi mbër nga daane ko beru ko gis mu yabla day xaro mbër yëpp a ngi tey nga wëtal foo déggate lambu jogor yow taxoo xamal ne seen gor bëggul torox te mbaate lor mbër yëpp a ngi tey nga wëtal seexi Gànnaar ak Kajoor yëpp ngi nii naa yaa di góor kenn sikkatul ne yaa di góor ba nga defee lu kenn deful yàlla ngi naa la jërëjëf yoneel ba naa la jërëjëf sëriñ sa naa la jërëjëf yow ndam li lépp yaa ko jël ku yàlla far di sab géwal yoneel ba far di sa géwal sëriñ sa far di sa géwal ku la wayul du la soxal ku la wayul gis ku la waye ku la wayul gis ku la waye ku yabu noppi mbaam waye yow am nga tànni fi géwél màggal gi rek moo suñu yitte jërëjëf jërëjëf àjjana màggal rek ma suñu jërëjëf